rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. sëriñ bi suñuy gaa yi ngi noo ngi nii sarax noo ci jàmm ak teranga ko yow suñuy gaa yi ngi noo ngi nii yaa ngi nii tawal taw bu dal xel bu tooyal woo da ngaa mel ni am ceebu gaa yëpp yow la ñuy dox di xaaroo ka seenoo kanam fi se bee ngi lay woo fi se bee gulit ñi ngi woote foo dem ñi ngi bëgg taw ñi am lëf dañoo bëgg ndol leen ci yow ñi ñàkkit dañoo bëgg am lëf ci yow falal ñëpp ful ñëpp may ñëpp yow te leeral sa diggam nu nit faw yow sëriñ bi sarax nu su ndoole ndax nu jëfal la def lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fes sëriñ bi sarax nu su ndoole ndax nu jëfal la def lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fes sëriñ bi sarax nu su ndoole ndax nu jëfal la def lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fes te yàlla yàlla na defar gépp defar suñu mbir ba dootu yàqu te may nu doy lu faw ku yàlla wàllu nga fàtte coono yàlla na nu may ñun ñëpp wàllu gërë yi buy tax ñu jot ne ñu raw sëriñ bi musal ñu ci wut lenn lu dul yow te sax lu dul yow buñ xam te buñ am musal ñu ci wut lenn lu dul yow te sax lu dul yow buñ xam te buñ am kuy wut lu dul yow daa xamul yow nekku la xam yow lu faale yëf yi sëriñ bi nab lañ te lu tilim lañ te kat sa ndab lañ raxas ñu duynu raxas ñu mbir duynu ay mbir fees la ñuy mbir man nga defal ñu nun ku ñu yalwaan ñu di la yalwaan faw ak ay xaar yaa ngoogu noo ngi nun ku la yaakaar ñu di la yaakaar faw ak ay xaar yaa ngoogu noo ngi yemmaa ni njëggal texe ko mucc yàlla na nu koy am faw tey gën a gëm sa Bamba yàlla ak xasida